ci peggu dekk bi ci ñent xibla yi fi ci Touba sañ ci Kayra Mbay ak sañ ci Ndindi mo doonon ñettelu patch bi liggey bi ñuy def nak ñikoy taxawu dinañu jital wër kër yépp ngir bind leen andiko ak ñi nga xamne ñoy chef de quartier yi liggey bi dañuy sét borom kat yi nga xamne ñom ñoo dekké ci gox bi lepp duñ tap genn kër kër guñ ci dem dañ la jox la nga xamne mom lañuy joxé ba mat sa ci non lañuy doxé fasiyene wuñ nak tab genn kër bëgg nañ ni ko su gën biko nim ko bëggé ñu défé ko ko na gune dañ ko bind jox leen lañ leen wara jox fi ci gox bi ñu ñew tay nak lu tollok juroom ben téméri buntu kër jot nañu seen wall ci dindu bi nga xamné mom la sëriñ bi sédélé borom kër yi nak sante bu baaxa baax waye tamit séré sédélé bi niñu ko défé lepp téggu ci yoon sédélé bi ngeen sédélé ci bi nak mom wax dëgg la rafet na lool diké ngeen yëfi talubé def ngeen fi yëfi gor def ngeen yëfi talubé ndax li tax ma def lu yëfi talubé moy bi ngeen ñëwé kenn ko né lim wara am jox ngeen ko ko bi ngeen ko ko joxé wax dëgg jox ngeen ko ko ci am yar jox ngeen ko ko ci ak tay jox ngeen ko ko ci ak tek li ngeen di def ci dëkk bi yeen wax dëgg yalla yag ngeen fi ñëw depuis ci jàmono Seigne Saliw ba légui lu ngeen ma doon sédélé mom santiane des ñu ci gannaaw ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax tay ñaanal señ bi yalla ko fi yalla yagal ke febar bi yalla ko fi sun borom jëlé sante serigne bi ak ñaanal ko mom xali xambaake moy li nga xamne ñepp fessel nañ ko ci seen xol man mi de wax ak yow 57 la jëbalu ci señ bashir atam la joge ci kërëm ge ci juma ja dik sañ ci ci daru mi nam moy 57 ñu ngay sante yalla de sante yonen bi de sante serigne touba ak señ muntaka yalla yagal ko fi ci señ kanam ñu hand ak mom gungé ko ba ja kanam ak kanam de gërëm señ muntaka mohammed al basir gërëm nañ ko bu baax sante ko dako ñaanal yalla yagal ko fi te wéral ko ndax ñun kat suñu yaakar adina ak alakhirah moy serigne muntaka moy sunu serigne ak sante yalla yonent yalla mohammed ak borom dekk bi mam borom touba fi ci touba buñu ko xeyma mu wara tollu ci ñaar fukki jooni doomu adama dañu am tawfiqu mëna jot ci dundu bi nga xamne cheikh mamadou muntaka mbake mi ngi koy sédélé ci jamono jafé ji nga xamni mom la ñëpp di dundu ndax fébar bi di corona nga xamne nak mo ci wara top fi ci Touba mo wara nek quartier Tawfiq Bousso.